waaw xam nga ñun wax yi rage yu moom daanaka daaw ci sax bi bëgg di àdd lu bëri ndax ñëpp xam nañ ne ba dara dul dara dafa mësa dal ci kaw Ousmane Sonko dara waralu ko nag lu dul xëy na fiirange laa ko mën a tuddee wala leneen ndax nit la woon koo xam ne fu mu toll dara na wax ni moom mooy député du peuple waaye ñu jàpp ne loolu daka daan wax rek ngir mën a jaay boppam ci wàllu liggéey yu def ngir mën a jéem a yokk darajaam mais na mu daan doxalee mosul nekk député du peuple ndax waxtaayu intérêt peuple bi taxawee intérêt taxaw mu dem ci intérêt ndax gis ngeen mbirum franc timis ñu ci doxale génn na wax na artu na def na ay plainte wax na lu ko neex waaye France daan ci teen ñuy wax ne rek dafa nekk koo xamante ne nii soo xoolee ci dossier yu mel ni gars yi dañ koy faral di jël ngir mu lëndamal xel yi ngir mu jaxase indi coow lu bëri wax di bëri mais ci wàllum yoon dañ xam ne ala kulli xaal du mujj fenn donc du sax rôle avocat li mu wax ci 94 milliards yi yaakaar naa ne li koy teggi lu yomb la ndax président Ousmane Sonko ci 8 mois lañ def enquête mu déposé ko ci table procureur le 6 mai yaakaar naa mbir mi coowli mi ngi door a jóg 4 mois après teg parce que 4 mois après déposé na ko xamul famille bi gisul famille bi 4 mois après les famille bi lañ door a dégg ne ah am na kat ku déposé dossier bi ñoom ñu jàpp ne kii kat déposé ko te xamuñu ko defuñu si dara mu porté ci plainte xëy na jaadu nañu gis ko ngir am bunt ci suñu dossier bi nga xam ne yàgg nañ ci topp ay ati at donc bu ni mbirum xaalis moom moo tax ba président Ousmane Sonko jël dossier bi porté plainte yaakaar naa ne loolu tekki ko lu yomb la waxi naxa saxandang la ci gàtta waaye Ousmane Sonko itam dégg nañ ko ci enregistrement boobu nga xam ne réunion boobu mu seqoo nag ñi moom pàkk yooyu mu cay wax ni dina jëflante ak ñoom loolu kay amatul laam-laame ba pare jëfandikoo société yi mu sanc ngir ñu ne fell ca 10 milliards ci 94 milliards yi dama bëgg rek mu leer nañ yaakaar naa enregistrement boobu seetalul Ousmane président Ousmane Sonko taxalu ko ndax ba mu dégg ngeen ko lu mat 20 minutes bi mu introduire li mu ci wax dafa leer nañ que moom que famille bi ñëw ci moom que famille bi bañ a ñëw ci moom day topp dossier bi ba mu jeex ndax ba mu déposé plainte xamul famille bi famille bi bu demee ba gis ne xëy na kii kat ay nit proposé nañ leen ne leen dem leen gis ku mel ni président Ousmane Sonko mën leen jàppale ci dossier bi ñoom ñu ñëw fa dafa wax ak ñoom ci anam yu leer nañ dafa wax ñoom ci anam yu leer nañ mooy lan mooy dossier bi intérêt Sénégal moo tax parce que mbirum 94 milliards basé sur du faux moom moo tax ma bind déposé plainte ci table procureur yemuma ci ma def lettre dénonciation adressé ko corps de contrôle yi ci mel ni OFNAC ak IGE ba OFNAC jot ko ci déglu donc bu ñu ñëwaatee ñoom indi nu koy waxee ñëw ne dañu bëgg ñu jàppale leen ci dossier bi président Ousmane Sonko daan ni comme moom sociétéam bu ci duggee mën nañu donte dara terewu ko ci loi ndax loolu baax na sénégalais yi xam ko waaye comme moom dafa forte woon plainte ci dossier bi su ci duggee rek yu mel nii la doon bañ maanaam yi ñu wax tey naan intérêt ko ci dugaloon ak yooyu te yàlla xam na ne bi mu koy déposé xamul woon famille bi ñeenti weer la ñuy door a ñëw George la ci jóg moom moo tax moom mais est ce que leeral moo ko taxoon a